Ara Akhlou break muy expliquer naka la classe bi doon demee comme ni mu doon gaawee noonu su Ngaaka defee son ak vidéo moom it ñu def son ak vidéo ni mu doon gaawee noonu mu ni nag moom ñetti jinne la yor muy ñaari beatmaker yi ak ki nga xamante ni moo koy réaliser vidéo yi expliqué na ko ci live bi nga xam doon na ko def donc dama leen bàyyi ngeen seetaan ko après bu ngeen seetaanee ba pare ngeen joxe seen réaction ndax li Dayza wax yenoon na maanaa wala yenuwul maanaa parce que ci moyen 24 heures nit def classe ci guddi gi yow nga def lépp di xaar te heure bi nga xamante ni yow heure boobu nga wax da nga koy respecté donc gars yi après bu ngeen seetaanee vidéo ba pare ngeen def seen réaction ci commentaire yi. donc bi mu defee saawunam su ma ko jotee ci benn day damay nekk ci benn day ma defar ko man nag sama ñetti jinne yi laa yore ñetti jinne yi kenn ki Amnésique la tudd kenn ki Pël bu Haay la tudd kenn ki Sadik la tudd. Amnésique il est chez lui c'est un beatmaker këram la nekk Pël bu Haay mu ngi këram Sadik mu ngi këram donc man rek ak Dayza ñooy wéet ci studio amul keneen. parfois Wizia parfois comme moo def ñafal bi donc damay wéet léegi su ñëwee man dama am benn expérience bu ma xamante ni sama beatmaker ñu koy wax Passa bi moo ma njëkk a jox Logic Pro wan ma nu ñu koy defee ak ñu ñuy arranger des trucs comme ça je le salue de passage Passa bi mu ma jàngalee loolu c'était au temps du corona donc ma ñëw ma mën loolu bi ma ko mënee nag arrangement musique ak ay affaires yooyu jaaxalatuma enregistré jaaxalatuma mix daal mënuma ko defar bi mënuma ko donc su ma nee Amnésique envoyé ma bi daf may envoyé ci saa si j'organise ça gis nga bu génnee 21h tàkk man bit bi fekk dal na ma damay ñëw rek ma organiser bind répondre quelques passages jël sama sound envoyé waat ko Amnésique envoyé ko Pël bu Haay ba pare Sadik ñëw fekk si ma donc bi mu defee saawunam su ma ko jotee ci benn day damay nekk ci benn day ma defar ko man nag sama ñetti jinne yi laa yore ñetti jinne yi kenn ki Amnésique la tudd kenn ki Pël bu Haay la tudd kenn ki Sadik la tudd. Amnésique il est chez lui c'est un beatmaker këram la nekk Pël bu Haay mu ngi këram Sadik mu ngi këram donc man rek ak Dayza ñooy wéet ci studio amul keneen. parfois Wizia parfois comme moo def ñafal bi donc damay wéet léegi su ñëwee man dama am benn expérience bu ma xamante ni sama beatmaker ñu koy wax Passa bi moo ma njëkk a jox Logic Pro wan ma nu ñu koy defee ak ñu ñuy arranger des trucs comme ça je le salue de passage Passa bi mu ma jàngalee loolu c'était au temps du corona donc ma ñëw ma mën loolu bi ma ko mënee nag arrangement musique ak ay affaires yooyu jaaxalatuma enregistré jaaxalatuma mix daal mënuma ko defar bi mënuma ko donc su ma nee Amnésique envoyé ma bi daf may envoyé ci saa si j'organise ça gis nga bu génnee 21h tàkk man bit bi fekk dal na ma damay ñëw rek ma organiser bind répondre quelques passages jël sama sound envoyé waat ko Amnésique envoyé ko Pël bu Haay ba pare Sadik ñëw fekk si ma